برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي برأني الباقي من الأمراض buntu bi nag ci Irwaa'un Nadim sëñ Mouhamadou Lamine Diop mi ngi ko tuddee xaatimatu muy ak mottali goo xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine daf ci indi lenn ci may yi nga xam ne Cheikhul Khadim wax na ko muy may yu kawe njort yu ko sunu borom defal. moo ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne pexe yu ko ay noonam doon fexeel ci ñetti mbir muy bëgg a faat ba kanam wala tëj ko giru dundam wala tumurankeel ko génne ko am réewam sëriñ bi nee na ñett yooyu yàlla tas na yaakaaru noon ya te seeni pexe joyul te yàlla fayee na ko ci ñett yooyu ñu ko doon fexeel pay gu yéeme. ndax sëriñ bi nee na yàlla sunu borom moo def tukkeem bii mu amee ca daraja yu toll ne daraja ya yonente ya amoon ci fitna ak balaa ya leen yàlla daan teg ci jihaad yi ñu daan jihaad seen diggante ak seeni noon. sëriñ Modou Lamine mu ne looloo waral sëriñ Tuubaa di wax ci bayit yi naan wa min xawaarixin nabil mufaddali alayhi taslimal alil mufaddili kawnu sini taxarrubi mustaxraja min zamanin mada mazaya muxraja qad shubbihat bima min rusli jara ila allazina kulluhum qad fajara alayhim salaatu wassalaamu kaman tafat bi baasihim zalaamu. sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci xéewal yi ma sunu borom subhaanahu wa taala defal muy xéewal ak i may yi nga xam ne sunu borom defal na ma ko ci ati tukki bi muy pay goo xam ne toll na ne payu yonente ya alayhim salaam ca coono yi ñu daan daj ca seen diggante ak seeni noon. mu ne waxat badat mu'jizatan xablu badat lil mustafa fi xurbati waxat hadat wa hiya kawnu man tasabbabu maan fiha idal lazil muna li jamaa xat xabatu man lam yakunu maahum min al ida wa rabbu li xamaahum wa anna man tasabbabu la yadxuluun fi jannatillahi wa naaran yadxuluun wa annahum laysa lahum fi abadi ma lam yatuubu gayra abqa kabadi. sëriñ bi nee na bokk na ci kéemaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ma yàlla rafaatalee ci sama tukki bi ni nga xamee ne moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko mësa noonoo mbaa nga def ko ab safaan di nga ko rëccu te di nga ñee lool ñi ko mësta noonoo. sëriñ Tuubaa ne moom it képp koo xam ne mas na koo noonoo ba sa loxo tàbbi ci li ko génnee am réewam tumarankel ko di nga ñee ñi ko mësta noonoo mukk. te nee na képp koo xam ne laale nga dara ci sabab bi tax ñu génnee ko am réewam tumurankel ko kooka de njàqare ak tiis ci lay dëkk giirug dundam te bu faatoo tàbbi sawara wal iyaazu billah du tàbbi àjjana mukk lu dul rek muy ku yàlla baaxe mu tuub réccu dellu gannaaw ci la mu defoon njëkk ak faatoom. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne bayit yooyu nag li ci sëriñ bi wane mooy day leeral ne sunu borom subhaanahu wa taala ci ngëneelam akuk teddangaam daa méngale li sëriñ Tuubaa daj ci ay coono ci tukkeem boobu mu méngale kook la yonente ya daan daj ci seeni noon ci xeeti fitna ak balaa akuk tumuranke te lépp lu yàlla fayoon yonente ya ci njariñi àdduna ak alaxira ci lu feeñ ak ci lu nëbbu yàlla fay na sëriñ Tuubaa lu ni toll ci jaar-jaaram yi mu jaar ak ay noonam te lépp lu dal noonu yonent yooyu alayhimu salaam ci lori àdduna ak alaxira sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy dal ay noonam ci lori àdduna ak alaxira te képp koo xam ne laale nga dara ci fitna yu ñu tegoon sëriñ Tuubaa ba génne ko am réewam tumurankeel ko di nga ñëwee ba fawu ñi ci mustalaale mukk àdduna ak alaxira gee nga xam ne tooñkat bi dina mat loxoom rëccu te naan ay man aka neexoon ma topp yoonu yonent bi aka neexoon duma xaritoog diw sàngam mi nga xam ne ginnaaw bi ma gëmee alxuraan ba nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ma réeral wet loo ma yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag aaya alxuraan la boo xam ne sunu borom mi ngi ko wàccee woon ci ku ñuy wax Uqbatu bnu Abi Muayyad mi nga xam ne daa duggoon ci lislaam ba noppi waaye bëggoon lu neex ab xaritam bu tudd Ubay ibnu Xalaf taxoon na mu mujj tubbi génn ci lislaam ji mu nekkoon. moom la alxuraan di wax naan wa yawma ya'addu zaalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylatee laytani lama taxas fulaanan xalilan laqad adallani an zikri ba'da is jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xazulan. su ko defee kon loolu dees na ci mën a dégge ne amoon na ñooñ lu neex diw sàngam rekk taxoon na ñu bokk ci fitna ji nga xam ne moom la noonu tegoon sëriñ bu mag bi waaye ñoom ñépp nag dafa mel na rek seytaane moo leen dugal ca lañ nekk te bis penc ñoom ñépp
dinañ màtt seeni baaraam rëccu lool la leen ca dugaloon. te kon loolu lépp nag kéemaan la ci kéemaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu rafaatale ko sëriñ bu mag bi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ba tey am na juróom-ñaari kéemaan ci kéemaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne yàlla xéewalee na ko sëriñ Touba mu bokk ci ay karaamaam ca tukki bi géej ga. ba ca njëkk mooy sëriñ Touba nee na sunu borom lotal na ko ay noonam ba duñ ko mënal dara njëkk muy feeñ jamono. ñaareel bi mooy sëriñ Touba nee na yàlla jox na ko xam-xam yoo xam ne deesu ko amee cim njàng. ñetteel bi mooy sëriñ Touba nee na fukki ati tumuraankeem gi de ak liggéey bu sell bii mu ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla rekk tax loola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bàkkoo di ko puukarewoo ca kanamu yeneen yonente ya alayhimu salaam. ñeenteelu kéemaan gi mooy sëriñ Touba nee na yàlla def na képp ku nar a taxe rek di nga ko sopp bëgg ko. juróomeelu kéemaan gi sëriñ Touba nee na yàlla naaguloo na iblis ak ay gaayam ci moom sëriñ bi ba ñu xam ne seen pexe du jooy mukk ci moom. juróom benneel bi sëriñ Touba nee na yàlla daa def malaaka yépp sopp ko bëgg ko. juróom ñaareel bi it bu mujj sëriñ Touba nee na yàlla dafa def mboolem jinne yi gëm dañ ko sopp lool moom sëriñ Touba. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne loolu la borom Touba di wax ci bayit yi naan wa fiya sab'un mu'jizatin li rasul xad zaharat wa qablaha fustu bisul ghalaba bil muxtaari rabbi lil ida xabla zuhuri la ulaaqi man ada wahaba li rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bikun baaha rasulullahi kulla lanbiya alayhim wa abqa salaamay rabbiya bi gurbati 10 sinina bi xidam xaalisatan lizil wujudi wal xidam yuhibbuni li wajhi rabbi al mu'id bi gayri bughdin abadan kullu said ayyasa rabbi abadan wa huwa al mu'in iblisa minni wa kaza kullu la'in yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim qad waddani man aamanu fil jinni li wajhi baaxin kaana lii bil manni. sëñ Mat Lamin mu ne loolu sëriñ bi di wax naan jinne yi gëm yépp sopp nañ ko. am na sax beneen bayit boo xam ne sëriñ Touba mi ngi ciy wax naan jinne yi doon ay jullit te jamonoonte ak man jébbal nañ ma seen bopp te ña ci doonul ay jullit nag sequma ak ñoom dara. mooy li muy wax naan bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. sëñ Mat Lamin mu ne ba tey loolu sëriñ Touba di wax naan hablil lazi xadamani ihsaana malakan aw mastuuran aw insaana. sëriñ bi day wax foofu naan yow sunu borom képp ku may liggéeyal de nanga ko fay pay gu rafet moo xam malaaka la wala jinne la wala nit la. sëñ Mat Lamin mu ne loolu nag des na ca xamee ne sëriñ Touba am na mbindéef yu koy liggéeyal yu bokkul ak nit ñi. ba tey nee na loolu sëriñ Touba di wax naan yàlla notal na ko ay noonam lu jiitu. am na feneen foo xam ne sëriñ bi wax na fa ne muhammadun xad jaadali bil galabi wa kullu man jaawarahu lam yuxlabi saadati baaxiyatun bila salab wallahu jumlata idaahu li galab. sëriñ bi nee na muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam may na ma not samay noon ci kàttanu yàlla subhaanahu wa taala te képp ku dëkk ak moom sallallahu alayhi wa sallam kenn du la mën a not. nee na sama texe yàlla bind na ko te dootu ko far mukk muy luy sax tey wéy te yàlla notal na ma mboolem noonam yi. ba tey sëriñ baa ngi wax naan lam yanxuni mubaarisu wa faydu rabbi baarisu iblisu laa yubaarisu jundal azizil ahadi. sëriñ bi nee na kuy léewtoo ku ne di nga ma tegg man xaadimu rasul te may yi ma yàlla may dina ne fàng ba ñépp teg ci seen bët te iblis de du song mukk soldaari yàlla yi te soldaar yooyu man lañu àndal. nee na loolu sëriñ bi di wax naan yàlla may na ko xam-xam yoo xam ne deesu ko xamee cim njàng. am na feneen fu muy wax naan xafiztu ma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri saaqa ilaya laahu jumlatal ulum ni'mal karim wal xabir wal alim nazaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim najaani allazi ilaya qaada xayran yusafi xaladi fan qaada man na alaya laahu bi taalimi wa jahilan ahdi wa za ulumi. sëriñ bi daa wax ne yàlla may na ma wattu xam-xam yoo xam ne nekkul ci ay téere bañ di ko mën a xam. kon nag bul tàyyi mukk wala ngay yeex ci di ma liggéeyal te yàlla jël na mbooleem xam-xam yi am njariñ teg ko ci sama loxo man Seexul Xadim te jox na ma ci coobareem ak barkeem mbooleem xam-xam yi. yàlla déyaale na ak man sol ma loo xam ne day sellal sama xol ba fàwwu defal ma xéewalug jàngal ma ba ma raw mu def ma may gindi tey jubal képp ku réer ak ko xam. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na sëriñ Touba de ni mu soppee jullit ñi ak ni ko jullit ñi soppee
loolu moom daanaka jarta wax ndax lu ñëpp xam la te ñëpp ci teg bët, waaye nag am na lool faaw ma tudd ko ngir barkeelu ci rek. muy njariñ lu bari li sëriñ bi làmboo di ci jariñ jullit ñi ci xam-xam, di leen jariñ ci alalam, di leen jariñ ci jox leen ay mbóot ak dëkk di leen ñaanal saa su ne. am na fu mu bind di ñaan sunu borom naan ko waxfir li kulli muminin wa mumina maghfiratan li kulli xayrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima maghfiratan ta'simuhum min zalama waxfir li kulli muhsinin wa muhsina maghfiratan lahum taqudul xasana. sëriñ bi nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga jéggal mboolem ñi la gëm njéggal goo xam ne kenn ku ne ci ñoom da koy saxalal aw yiw muy góor di jigéen, te nga jéggal mboolem jullit ñépp góor ak jigéen njéggal goo xam ne dina leen musal ci ak tooñ, te nga jéggal mboolem ñiy rafetal góor ak jigéen njéggal goo xam ne danga leen ciy wammatale wépp yiw. sëñ Mat Lamin nee na ba tey sëriñ Tuubaa ngi wax ci matlabu shifaa yi naan wasfi jamia al muslimina ajila thumma qihim xawfan wa xusnan ajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaaxizhum bi kuthri zambihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanahum laa taqdiru ala balaika li dox fin yadharu. sëriñ bi ñaan sunu borom ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga saafaraal mboolem jullit ñi seeni tawat ca na mu gën a gaawee, te nga fegal leen ñoom jullit ñépp tiit ak njaqare tey ak ëllëg. ne ko yow sunu borom yàlla na nga musal jullit ñépp te nga jàmmal leen te nga ñewante leen te bu leen jàppee mukk seen bàkkaar yu bari, ndax ñoom de luñ la mooy càggante doomu aadama rekk la, waaye bokkaari wuñ la ak dara ci seen xol. mu ne wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li donfin yazharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna summa gada lakinnama talasusul jawaarihi afdahumu li aqbahi alqabaihi fala tuaxisuhum bima la yanqusuk wala humu habbi allazi la yanfa'u. sëriñ bi ne sunu borom ñoom jaam ñii de seen yaram yi àttanul say nattu ak say balaa ngir seenug loof ak seenug néew doole, te seeni xol nag du jeng mukk jëm ci kenn ku dul yow tey ak ëllëg. waaye nag matadik doomu aadama ak bànneexu bakkan moo leen di yóbbu ci ñuy jëf-jëf yu ñaaw léeg-léeg. kon nag li ñu lay mooy bu leen ko jàppee, ndax mooy giñ lay mooy kat du la wàññi dara, te na nga leen may ci sa xéewal yi ak sa njéggal gi te nga yërëm leen, ndax yooyu yépp kat am nga ko te doye woo ko dara te ñoom mënuñu ko ñàkk. sëriñ Mat Lamin nee na ba tey sëriñ Tuubaa ngi wax ci xasid ak fastajaaba lahum rabbuhum naan farrij bi jaahil mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka za min ummati uktub salaatan wa salaaman linnabi fi laali wa sahbi dhawi tajannubi sallim bi jaahihi wa jaahihim maa ummatahu yaa waahidan lii xamaa. nee na yow sunu borom yow mi nga xam ne yaa ma génnee man sa jaam bi ci bépp njàqare, maa ngi lay ñaan nga dindi tiis ak njàqare ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yow yàlla yow mi nga xam ne yaa ma nootal samay noon, maa ngi lay ñaan nga musal mboolem jullit ñépp ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb saxaaba ya ridwanullahi taala alayhim. tafaddalan ala zawil imaani bi farajin yaa waahibal amaani jamil wa awsil li jamii al muslimin wal muslimaati amna rabbil alamin uktub safaan li jamii al muhsinin wal muhsinaati yaa waliyal muminin. mu neew sunu borom yàlla na nga dindi njàqare ci mboolem way gëm ñi, te nga defal ak mucc mboolem jullit ñi góor ak jigéen, te nga defal ak sell mboolem way rafetal yi góor ak jigéen. mu ne kon noonu la ko sëriñ Tuubaa defee ba xasida ga jeex, ba ci yeneen yu mel noonu yoo xam ne lépp lay wane ak cofeel ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay xasida ak ay mbind yoo xam ne kenn xamul lu mu toll. mu ne sëriñ Tuubaa moom jullit bu ne la mu bëggal boppam rekk la ko bëggal, rawatina nag bu dee koo xam ne dafa bokk ci tànneef yi. ñoom moom da leen di beral seen cofeeluk bopp muy doon cofeel gu kawe te yàlla rekk tax. mu ne li lay xamal ne sëriñ Tuubaa moom ku sopp xeetu Seydina Muhammad la. sëñ Mat Lamin mu ne mas naa dégg ci moom sëriñ Tuubaa muy wax ne jamono yi may toll ci waxambaane di soog a xeqi dama daan def xeet wu ci nekk rek dama cay am xarit boo xam ne maa koy soppal sama bopp te yàlla rekk tax. ku mel ne Muhammad al Yadaali mi nga xam ne moo taalif az-Zahabul Ibris te bokk ci Bani Daymaan, ma tànn ko muy sama xarit. jël ku mel ne Muhammad Fall ibnu Muttaal te bokk ci waa Tàndax ma def ko xarit. ba tey it ci Hajjuun yi ma tànn ci ku mel ne Ahmad ibnu Muhammad mi nga xam ne moo taalif al Jawharul Munazzam def ko muy sama xarit. sëriñ Mat Lamin nee na ba tey bokk na ci liy wane cofeel ak ñewente gi nga xam ne moom la sëriñ Tuubaa ëmbaloon mboolem jullit ñi. nee na sëriñ Tuubaa mas na leen a nettali bés ne leen jamono yi ma nekkee ci tukkib géej gi
dafa am bés mu dégg moom sëriñ bi ne mbokkam mu ñuy wax Muhammad Seck ak mbokkam mu ñuy wax mu Jóob Aram muy sëriñ Fetto ñoom ñëpp tubaab bi da leen a jàpp. sëñ bi nee na biñ ma waxee xibaar boobu nag dafa tiis ci man lool, mel ne àdduna dafa tukki ci man, jamono ji lëndëm lool ci man, ngir ñewente gu ma am ci ñoom ak yërmande gu ma amoon ci ñoom, ngir ragal ci ñoom rek yàlla nattoo leen loo xam ne day yàq seen tawhid wala mu rekki seen ngëm. sëriñ bi nee na ma daal di ñaan yàlla fa saasa ngir mu xettali sama mbokk yooyu. ca laa waxee ñaari bayit yi ne yaa xayra xaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajurru shakka. mu ne ko yow sunu borom, yow miy jéggale bàkkaar tey alak ab noonu, yow mi nga xam ne yaa mën a fekk ku jàpp ba yeew ko nga tinki ko, maa ngi lay ñaan nga yeewi te tinki mboolem jullit bu ñu jàpp ba ñu dellu ci jàmm, te nga fegal leen lépp luy waral sikk sàkk ci seen tawxiid. sëriñ Mot Lamin nee na bayit yooyu nag sëriñ Tuubaa mi ngi ko wax ci xasida goo xam ne da koo tënkee wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. nee na xëy na bi sëriñ Tuubaa di jot xibaarub ñaari mbokkam yooyu dafa fekkoon muy taalif xasida gi, moo tax mu dugal leen ci biir xasida ga ñaanal leen. sëriñ Mot Lamin nee na boo dee xool ni tànneef yi soppee woon sëriñ Tuubaa nag di nga gis lu yéeme lool te siiw lool, ndax mbooleem kuy boroom xam-xam mbaa muy ko amub cër ci yàlla seedeel nga fépp sëriñ Tuubaa ak mbaax ak ak wilaaya. kon foofu la sëñ Mouhamadou Lamine yam ci bunt boobu mu tudde woon xaatima di ak mottali gum doon def ci Irwaa wan Nadim. mu daal di dugg nag ci bunt bi nga xam ne daf koo jagleel lenn ci ay seede yoo xam ne lenn ci magi réew mi ak bitim réew yi dañ koo defoon ci sëriñ Tuubaa. محمد خير جميع الكون وكان لي بالله خير الكون اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ووجه إلى كل من تعلق بي بركات قولك وما كان الله ليضيع إيمانكم